أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم gannaaw bu ñu leen nuyoo ziyaar leen mbokk yu teddi ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci suñu juróom ñaareelu dars ci tafsir bi ñuy jëm ci téere yàlla bu màgg bile di alquraanul karim alladi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilum min hakimin hamidin di ñaan sama borom mu boole ñu jëriñ ñu ci alquran def ko muy làmp bu ñuy niital def ko muy suñu wettal ci àdduna ak ci suñu bàmmeel def ko muy aji rammu ñeel ñu ci shadaa'id dunya ak kurabul axira def ko muy yashal gu ñuy yéegee ca gën a kawe ci bërëb bi aljanna yi ak gën a kawe ci maqaamaat yi mu jagleel ahlul qurb min awliyaihi amin ñu ngi taxawoon ci ihdina siraata almustaqim wax yàlla tabaraka wa taala yim ñuy jàngale ñaan ihdina siraata almustaqim siraata alladina an'amta alayhim ñu waxoon waxi boroom xam-xam yi faccantikoo ci ñeney an'amta alayhim sama boroom it ni nga xamee ne alqur'an mooy firi alqur'an tuddal ñu leen mbaa tuddal ñu ña ca gën a am solo ca suuratul an'am ne mooy annabiyuun ak as-siddiquun ak ash-shuhada ak as-saalihun yal nañu yàlla boole ca ñooña ba mu noppee mu bëgg ñu xam ñi nga xam ne nit mën naa foog ne ca lañ bokk te bokkuñu ca mu leeralal ñu leen daldi ne gayril maghdubi alayhim yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ñu yoon wu jub kocc wa yoonu ñi nga xam ne ñoom nga xéewalee yoonu ñi nga sotti sa xéewal ci ñoom waaye gayril maghdubi waxuma yoonu ñi ñu mere alayhim ci ñoom gayri siraati xadf la fa indi alquran mooy dayoo ci rafetaay mooy dayoo ci yéeme ci wàllu balaaxa itam gayril maghdubi yoon wudut yoonu ña nga xam ne sàññi nañu alayhim
ci ñoom. ghadabu mooy hawraanu demil qalb, mooy fuurit ak jëqeeku deretu xol li iraadati lintiqaami ngir bëgga mbugal bëgga fayu ka nga bëgga fayu ca moom baa bëgga mbugal ka nga bëgga mbugal. xol bi ni deret ji jëqeekoo ak fuur noonu loolu la ñuy tuddee ghadab. xadis jane ittaqul ghadaba, moytu leen mer, fa innahu jamratun tatawaqqadu fi qalbi ibni adam, mu ne xal la wuy takk, xalu safara la wuy takk ci xolu doomu aadama moom mer. mu ne alam taraw ila intifaaxi awdaajihi wa xumrati aynayhi, xoolu leen waa ji ni sidditu doqam di funke ak di néewi ak ni bëtam xonqe, moo laa woon ne safaray mera takk ci xolam. mer nag suñu ko askanalee yàlla, waxoon nañ leen ci njëlbeen ne melo wu ñu askane yàlla su jombee ci moom, xoolal melo wa am na ñaari pàcc. pàcc bu njëkk ba moo jomb ci yàlla, waaye bu mujj ba dafay dagan ci yàlla. pàcc bu njëkk ci ghadab mooy hawraanu demil qalb li iraadati lintiqaam, xol ak deret yuy jéqeeku jomb na ci yàlla, waaye iraadatu lintiqaam namma mbugal mbaa namma fayu ci ki tooñ, kooku dagan na ci yàlla. Imam Sawi mu ne sifatu fi'lin melow jëf la wala sifatu zaat melow jëmm la moom ghadab wala moom iraadatu lintiqaam. gayril maghdubi, yàlla maa ngi la ñaan boo may wan yoon bu mu nekk yoonu ña nga xam ne dañ leen a mere. gis nga waxul yoonu ñi nga xam ne dang leen a mere, ndax mer mi bu dee ci yàlla la jógee it comme dafa am négativité du jekk ñu askane ko. gis nga xéewal gi dañ ko askane an'amta nga wax, yow xéewale nga yow yàlla, waaye waxul aghdabta wala ghadibta alayhim, waxul ñi nga xam ne mere nga leen. mi ñuy jàngal teggin la xadis ja waxoon ne ko ay duñ ko askane mu jëm ci yow, donte lépp ci yàlla la jóge, waaye yàlla ayam sax yiw la moo tax kenn du ko askane ay. gayril maghdubi waxul gayril ladina ghadibta alayhim. nga xam teggin nooy waxeek borom bi. gis nga ca suuratul kahf yàlla ñuy wan foofu teggin wan lañu war a waxanteeg moom ci jëmmu Xadir alayhi salaam. Xadir ba muy wax ayibu gaal ga waxul fa araada rabbuka, waxul fa aradna, waaye fa aradtu la wax an aibaha, ndax ayib la mu askane ko boppam. bi nga xamee ne yiw moo nekk ci alalu jirim ya ca suufu miir ba mu yëkkati waxul fa aradna, mu ne fa araada rabbuka, yàlla namm an yabluga ashuddahuma. bi nga xamee ne rey xale bi nag dafa am
yiw am luy niru ayib mu def fa aradna, bu ko defee rey gi mu askane ko boppam. soppi gi nga xam ne yàlla dana soppil wayjur ya doom ju baax mu askane ko yàlla. nitu yàlla yi am nañ ca beneen déggin, mooy bim ne fa aratu yàlla xadaraam daf ko woo, xadaraay yàlla ne ko Xadir da ngay nang mu nag yow. mu ne kon dootuma waxati man, yàllaay sama ndimbal naa ko ci boole. fa arat naa ci xale ba yàlla ne léegi nag da ngay bokkaaleeg man. moo tax bu mujj ba ca miir ba mu ne fa araada rëbb ko, yàlla jël lépp. waaye anam bu njëkk ba anam bu wér la, mooy teggin. ci ngay gis Ibrahim waxul su ma yàlla feebaralee moo may faj, dafa ne su ma feebaree. wa ida maridtu su ma feebaree, te pourtant feebar yàlla kaa tege. fa huwa moom yàlla yashfi, waaw mooma faj. bu ko defee gayril maxdubi, yàlla yoon wi may ñande du yoonu ñi nga xam ne dañ leen mere. gayril maxdubi du yoonu ñi ñu mere alayhim ci ñoom. te ñooñu jamaahiru ulama i tafsir nee na ñu ñooy alyahud. te xadiisu Adi ibn Xaatim radiallahu anhu wane na ko. donte nasaraan yi bokk nañu ñoom mer ak sàññi mu yàlla sotti ci ay jaam ci yahud la gën a fëse, ndax dañ leen a jox lay yu leer nañ ñu wëcc ko fa. moo tax boroom xam-xam bu jëfeewul xam-xamu moo gën a yeeyoo meru yàlla ki xamut. moo gën a xeeyoo merum yàlla ki xamut. fa aalimun bi ilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli ubbaadil wahad. waaw naa suñu maam bu baax ba ca Tuuba radiyallahu anhu ma ko jëlee ko ci waxu nitu yàlla yi ñoom imam Ghazali, ñu jëlee ko ci am na azhar yu ñuy askane yonantu sax ne wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. am na ci azhar. waaw azhar nag laa wax. waaw boroom xam-xam bi jëfeewul xam-xamam ñu ne moom la ñoo njëkk tàbbal safara balaa ñoom mbugal jàmmukatu xërëm yi. waaw boroom xam-xam yi ñu ne lii tegte ne almaghlubu alayhim ñooy yahud yi, ñu ne man laanahu llahu wa ghadiba alayhi. man laanahu llahu wa ghadiba alayhi, kooku yahud yi la. ki nga xam ne yàlla rëbb na ko te mere ko. waaw hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda allah man laanahu llahu wa ghadiba alayhi. ak fa baa'u bi ghadabin ala ghadab. ak inna alladhina ittakhadhu al-ijla sayanaaluhum ghadabun min rabbihim. waaw ca Laaraf tabarakallahu. yooyu yëpp yahudi ya ko moom. yàlla wàccee na ci moom ci ñoom sànjam gayril maghdubi alayhim wala daalliin, du caagen woy réer ya. ad-dalaalu dafay firi lu nëbbu ak lu fàddu. ad-dalaal mu ngi mel ni bu arab waxe dallal maa'u
dalla al maau fi labani ndox mi réer na ci biir soow mi. xam nga soow soo ca sottee ndox niru soow. dalaal dina firi alku a ida dalalna fi l ard mooy bu ñu dee ba ñu sul ñi ci biir suuf. danay firi fàtte ni ki wax yàlla ja ca suratul baqarati an tadilla ixdaahuma fa tudakkira ixdaahuma luxra. waaw ba muy wax ci shahaadatu jigéen bu kenn ci ñoom fàtte ka ca des fàttali ko. dana firi al udulu an tariqi al mustaqim mooy wàcc yoonu njub te boobu nag la yàlla namu fi. wala daalliin ñu ne ad-daalluun ñooy nasaara ndax sama borom wax na ci alquran wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawaa'i sabil. te laayi jooju nasaara ñoo ko tax a jóg. kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo réer ndax amuñu la bonne information ya ñu yore yëpp dañ leen ko jaxaseel. moo tax seen firaq yi kenn xamul na mu toll. waaw ña ca am information yu baax joxuñu ko ñañu ko war a jox, moo tax ñoom ñëpp ñu réer. waaw ñii réerale ñele topp ca réerale ga ba réer. kon nag sama borom ñu ngi lay ñaan nga jubal ñu yoonu ñële muy anbiya u yëg mursalun yi te bañ ñoo bàyyi ñu topp yoonu ñii muy al yahud ak nasara. wante bu ñu firee ne al maghdubu alayhim ñooy yahud kese, ad-dallun ñooy nasara kese, an'amta alayhim mooy nabiyuuna yi ak siddiquuna yi ak shuhadaau yi ak saalixuun yi kese. ñi ci des fuñ leen di dugal, ñi ci des fuñ leen di dugal bu ko defee baqiyatul muminin fan la ñuy dugg bu ñu bokkul mimman an'ama allahu alayhim. ñu ne an'amta alayhim ñëlee ca jiitu ñoo ca gën a jagu donte baqiyatul muminina yépp bokk nañ ci, muy ñi des ci jullit ñi te yegguñu ci darajaay lanbiyaaw yi. ñoom ñëpp dugg nañ ci xéewalu yàlla. waaw saabiquna saabiq wa muqtasiduna naaj wa zalimuna maghfurun lah. thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. xam nga ñetti groupe yépp la yàlla tudd, waaye ñoom ñépp nag wax na ne aljanna la ñoo mujj, aljanna la ñu jëm. moo tax nee ñu yadxuluunaha googu ci suuratu Faatir mooy waaw gi ëpp valeur ci alquran mooy waawu yadxuluunaha. waaw ndax ñoom ñëpp aljanna la ñoo mujj. waaw zalimun li nafsi
ak muqtasid ak saabiqum bil xayraati bi idnillah nga gis ne léppit yàlla la waaw yàlla nañu yàlla boole ca saabiquuna bil xayraat waaw ñoom ñëpp nag yàlla dana leen boole tàbbal aljanna donte daraja yi du ñu yem donte jiituwante dana am waaye sama borom yaxal na ne ñoom ñëpp kat aljanna la leen di dugal waaw summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi idnillah mu ne nag dalika huwa alfadlul kabir waaw booy wut ngëneel dëkk jàppal ci saabiq bil xayraat waaw dalika huwa alfadlul kabir waaw ndax ñoom ñëpp kat aljanna la ñuy mujj jannaatu adnin yadxuluna ndeysaan yal na yàlla boole ci saabiquuna bil xayraat bu ko defee gayril maxdubi alayhim wala daalin maxdub alayhim it bu dee yahud yi ñoo ca jiitu gën ca ràññeeku addaalluun nasaara jiitu ca gën ca ràññeeku képp ku defati jëf meloo wuy tax yàlla sàññi la nga dugg ci maxdub alayhim nga dugg ci addaalluun gayril maxdubi alayhim wala daalliin daalliin nag dafa am ñaari mad laazim ala al alifi baada daad wa qabla allaam al mushaddada wala daalliin ak mad boo xam ne it aarid la ala al yaa qabla nuuni lil waqf ndax danga cay taxaw arab xam nga du tàmbalee sukkoon te du taxaw ci lu dul sukkoon arab du tàmbalee sukkoon te du taxaw ci lu dul sukkoon foofu la fatihatul kitaabiyam sama borom nag bu ñu jàngee fatiha ñu daal di wax ñun ñëpp amiin ngir yàlla nangu waaw amiin bokkul ci fatiha bokkul ci alquran waaw wante dañu ko dikkee ngir li nga ñaan nga ne yàlla nangul ndax ki ne amiin moo kiy ñaan yépp ñu ngi ñaan moo tax ñu bëgg boo ne wala daalliin nga taxaw tuuti soo ko wax amin ngir ñu xam ne bokkul ci alquran bokku ci ismu fi'l la mooy yàlla na nga nangu waaw moo tax ñu binaal ko alal fatx amina waaw bu la neexee nga ne amin bu la neexee nga ne amin madd hamza gi wala nga dagg ko waaw gàttal ko am na ñu ne tur la ci turu yàlla yi liñ ci nattale mooy yaa amin loolu nag moom saawi nee na dañ koy delloo ci ñaari anam bu njëkk bi bu doon turu yàlla la kon ñu binal ko ci damm ndax munaada la kon noonu yaa aminu la ñuy wax duñu amina bu doon aminu la ñuy wax kon ñaareel bi mooy turu yàlla yi duul ne lu dikk rek ñu boole ko ci tawqifiya la fukk ñu am dalil buy wane ne tur wi yàlla ko tuddee boppam te dalil boobu ci alquran nag
xadis lañ koy jëlee te amuñu ko. wax nañ ne amin ci yàlla jagleel xeet wi la, mosu ko jox keneen ku dul xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa Muusa ak Haarun, ngir la rot ci xadis ne yàlla jox na sama xeet ñett yoo xam ne joxu ko kudut ñoom, muy assalaamu nga xam ne mooy taxiyatu ahlil janna, mooy nuyoo waa aljanna, wa sufuful malaayika, sàppe yi ñoo sàppe ci jàkk yi ak ci julli yi nga xam ne mooy sàppe malaaka yi, ak amin mu ne lu dul nag Muusa ak Haarun, ndax Muusa ba moo ñaan yàlla alag Firawna, ba mu noppee yàlla daf ne ko qad ujiba da'watukuma, nangu naa seen ñaan yaag Haarun, te tuddul fi waxi Haaruna ci biir ñaan gi, ñu xam ne Haaruna moo doon wax amin. kii wax amin moo kii ñaan benn lañu. wax nañ ne Ali radiyallahu anhu, sidna Ali nee na amin mooy xaatamu rabbil alamin, mooy li yàlla di mooy tampon wu yàlla tabaraka wa taala. waaw ñëw na ci xabar ne amin dafa mel ni tampon bi ñoo tamponné lettre. jàng nañ ni it amin daraja la ci aljanna. wax nañ ne Abu Bakar nee na ku ko wax yàlla bindal la ko daraja ca aljanna. Wahb ibn Munabb nee na amin ñeenti xaraf la, soo ko waxee xaraf wu nekk yàlla bindal la ca malaaka mu lay jéggalul, naan allahumma ghfir li kulli man qaala amin. saa yoo waxee amin rek yàlla bind ñeenti malaaka, xaraf wu ne malaaka ñuy ñaan yàlla yal na nga baal képp ku wax amin. gayril maghdubi alayhim wala dallin amin. Shahid Hasan al-Banna ci risalaam ba muqaddima fi tafsir nee na amin amul werante ne baraatu maqtaa la fi gaayati aljamali walxusn. mu ne lan nag moo gën a yeeyoo baraa bi ci fatihatil kitab, ndax lu rafete ni fatiha kenn mësu ko gis, moo tax li ko war a tëj ni amin rek la war a rafete, li ko war a tëj ni amin rek la war a rafete. mbokk yi, fatiha ngi noonu di ndey alquran, ñu ngi ci weeru alquran, nekk ci jamono yu nga xam ne jamono yu niru yu jafe la, waaye ku am yàlla am alquran du jafe ak yow. waaw waaja ba mu nekkee ca gaal ga, bato ba yëngatu, waaw gaal mooy bato yëngatu, ñëpp tiit, mi ngi ci kabinem mel ni dara xewut. kala soxnaam ñëw ne ko lu xew, ñëpp a ngi yooxu, yow yaa ngi mel ni dara xewul. waa ji ubbi coffre cabinet bi, jël paaka jox ko, jël paaka jëmale ko ci soxna si, ne ko est-ce que tiit nga? mu ne ko déedéet. ne ko lu tax? mu ne ko paaka bi ci loxo ki ma gën a sopp la nekk, te wóolu naa xikmatoom, wóolu naa sagesse am. mu ne ko gaal gi ci loxo ki ma gën a sopp la nekk, te moo ma gën a sopp, te wóolu naa sagesse am, muy yàlla. kon nag feebar yi ngeen di dégg ci loxo ki ñu gën a sopp la nekk, te wóolu nañu sagesse am, muy yàlla. bu ñu nekkee ci jamono boo xam ne nag dafa am lu ñoo tuddee insanawiya, muy li ñoo tuddee ta'lih insaan, humanisme wala humanisme, jël nit def ko yàlla. ndax am na téere yu ñoo jox xale yi ak vidéo yoo xam ne dañ cay jàngal xale bi naka la mën a dundee te du soxla yàlla. kayfa taish biduni ilah, how you can live without a God.
ndax yàllal doomu aadama gi ñu bëgg a def ba pouvoir bu nekk ñu jox ko doomu aadama. gis nga virus bi coow li dañuy toog rek indil ñu vaccin ne moo kaa faj mooy tax dootoo ko amati ba pare gëmloo ñu ne doomu aadama ak science ñooy solution bi du leneen. tey doo dégg kuy wax mukk ba tudd yàlla waaw bu ko defee ñoom ñooy créer ñooy réel te boo moytuwul vaccin ba am nañ ko ba pare dafa am temps bu ñoo xaar ndax dégg nañ ci micro White House members yi lu ku rëccale ne we are all vaccinated in here. fan lañ ko jëlee yooyu yu mët a bàyyi xel la. bu ko defee nag alquran mooy delluwaay bi te ragal gi ak tiitaange gi ak caaxaan yeeg comédie yi nga xam ne ñu ngi ko def ci suñu xol yi yëpp du seen doole ñoom mais suñu qaabiliya la ñun ñoo nangu. mooy la Malik Ben Nabi bu Algérie philosophe, ingénieur, penseur extraordinaire mu ne boo gisee France coloniser Algérie, Maroc, Tunisie ak yeneen i dëkki jullit, Angleterre coloniser dëkki jullit yi ci Asie ci golfe bi ak ya ca topp, dégg nga Libye coloniser dëkk ba, maanaam Italie coloniser Libye. mu ne du question ne ñiile dañoo am doole, mu ne problème bi mooy ñun ñoo nangu ku ñu coloniser. te mbokk yi ba léegi ñun ñoo ko nangu. seetal Sénégal caaxaan yi fa am fukki nit nga ne ñoo faatu, yal na yàlla yërëm ñëpp ci ñetti weer, tax nga tëj toute une économie, tax nga tëj jàkka yi, tax nga tëj dëkk bi. Banque mondiale jox la xaalis boo xam ne yàgg sa njaboot mën na am yéen a koy noosee, waaye ñun ñoo ko fay te ñun ñu nangu ko. loolu du dëgg. te nga daan toog bés bu nekk ñu dégg téeméeri tàggee ci rajo bi de midi à 14 heures. tey ñi ñuy confiné ak ñi ñuy hospitalisé ngay gis ñuy génne ay audio ak i vidéo naan dañ leen yóbboon hôtel ñuy noos, naan ñi ña nga dem naani café, dara jotut leen. te ñi jiite diine ji seetaan loolu kenn mënu ko dégg. kon nag mbokk yi nañu delluwaat ci suñu borom, delluwaat ci alquran, delluwaat ci njàngaleem yonentu sallallahu alayhi wa sallam. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. amin.